gars yi nga Sénégal dafa neex dëkku nappante la dëkk la boo xamante ni te nit ñi dañu gaaw a fàtte tamit nit ñi dañoo gaaw a fàtte Bachir Fofana dafa wax ni El Malick Ndiaye président assemblée nationale marché oto yi mi ngi ko jox Cheikh Gueye mi nga xamante ni moo doon corrompre Ismaïla Madior Fall di ko jox 50 millions yi Cheikh Gueye boobu noonu mu rax ci nee na Cheikh Gueye dañu ko doon takkal bracelet électronique kooku lànk ni du ko takk nee na instant yi kenn takkal ko bracelet électronique kooku mi ngi dox soxlaam te justice nee na kooku dañ mi ngi sous bracelet électronique moom ak Ismaïla Madior Fall ak keneen ak keneen donc foofu justice war na fa tontu xool ba xam ndax li mu wax loolu dëgg la rax ci doole mu ni kooku lañ jox moom la El Malick jox marché oto yi bi mu demee ci biir ñu koy enquête ñu koy laaj moom ci boppam nee na loolu noonu ci Guy Marius Sagna la ko déggee imagine loolu nee na ci Guy Marius Sagna la ko déggee moo tax mu wax loolu moom loolu la wax Bachir Fofana avocat moo ko wax léegi-léegi nii pour wax leen tappale ak yabaate bi nga xam te ni ci loolu lañ nekk ma gis ay ñenn ñoo xam te ne dañ koy jàppale gis naa Alioune Tine gis naa yeneen politiciens yoo xam ne def nañ ay tweet di wax ay ni mais gi nga damay xam benn affaire patriote yi Sénégal na ngeen gën a jàppale te gën a gëm seen bopp xam ni gars yi bëgguñu leen am na ñu bëri ñu nekk société civile bi bu ñu sañoon jàpp waa Pastef yëpp tëj ci kaso bi Khalifa rappeur ci ñun la bokk Khalifa ci ñun la bokk dafa diffamé tooñ nit ñu porté ko plainte bàyyam avocat la ñëpp xam ki Khalifa rappeur mi ngi ci kaso bi ñu tëj mi ngi ci kaso bi depuis léegi mu def fa 2 mois mi ngi ci kaso bi ñu tëj déggu leen kenn tweet Alioune Tine tweetul jàppale wu ko benn yoon dafa mel ni Khalifa nekkul ci kaso bi te pourtant dañ ko porté plainte mi ngi ci kaso bi te pourtant Pastef la bokk patriote la ci ñun la bokk jamonoy Macky Sall xel xalaatul militant Macky Sall dugg ci kaso bi xel xalaatu ko loolu ci gouvernement Pastef rek nga gisee ku tooñ porté plainte Bachir Fofana def na vidéo moom ci boppam jamonoy Ablaye Wade jamonoy Macky Sall ñuy tëj ay patriote moom ci boppam mu ni plateau boobu mu toog bis bu diffamé wax lu mu war a wax dinañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi moom moo ko waxal boppam vidéo baa ngi daw tey moom moo toog ci plateau jigéen tiim ko di ko xalamal di ko wax lu ko neex muy wax loo xamante ni amu ci benn preuve te il a l'habitude yàgg na koo def ñu porté ko plainte ki mu fenal porté ko plainte ñu convoqué ko am ay ñoo xam te ni yabaate naan dañ koy am na beneen jigéenu patriote boo xam te ne damay fàtte tur bi émission la dem wax ci sécurité président kooku ba léegi mi ngi ci kaso bi Pastef la bokk patriote mi ngi ci kaso bi te ñooñu Bachir Fofana gënu leen nekk sénégalais les journalistes aussi nga xam dañu jug pour jàppale ko Bachir Fofana dafa tooñ dafa wax lu dul dëgg te gën a nekk patriote gën a nekk sénégalais Khalifa rappeur gën a nekk sénégalais ndaw soos nga xam te ne Pastef la bokk def émission juum te ñoom ñëpp ba léegi ñi kaso mandat de dépôt Bachir Fofana bu ñu ko waree def mandat de dépôt dinañ ko fa dóor li mu war a wax preuve yi nga xam te ni moom la wax bu taxawee mu indi preuve yi bu dee day kàcc mu wax publiquement li mu doon wax du dëgg ñu xam ni rek li ñu doon wax ci ñoom rek que ni toog ci télé yi am ñu nekk seen ginnaaw di leen jox di leen duux ñuy dem bu ñu paree ñooñu lan lañu am poste rek ana Moustapha Diakhaté déggati ngeen ñu tudd turam ana Abdou Nguer ñi ko doon ruux di ko jaay ba mu dugg ci kaso bi ana ñu tàngaay bii ni ana ma nga ca kaso ba fan la ñoom ñi ngi toog seen kër yi di feexlu jàpp seen jàpp di leen puus ñoom ñu toog ci plateau yi di fen di sos loolu lay woo ñëpp nañ def ni Abbas Fall def ni ki nga xam te ni Fadilou Keita képp ku ci fenal nit nañ la porter plainte citation direct ngeen indi ay preuve ci li ngay wax dëkk bi il faut mu tegu ci yoon mun ñoo jàpp militant Pastef di leen porter plainte ñun tëj ci kaso yi ñoom suñu leader yi ñu leen di fenal ñun ñu toog di seetaan ñoom ñu toog di seetaan nañ porter plainte comme ñëpp dëkk bi tegu ci yoon fen yi jeex xam nga ku ñu jox marché bi nag Aïssatou. waaw kooku kan la kooku laa xamul kan la. lay la Aïssatou. dinaa benn courtier la. Aïssatou. kan la. ka ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions. bëgg ma dégg li may wax. Mbadou El Hadj Cheikh Gueye mu baax mi. ka ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions. moo gagné marché bi. El Hadj Cheikh Gueye mu baax mi. waaw. am na ay information yuy génn ñu ne non ce n'est pas Cheikh Gueye c'est Cheikh Seck mais un Cheikh peut en cacher un autre. Maintenant man li ma waxoon maa ngi xaar bu ñu ko weddee si je me suis trompé j'aurai l'humilité de rester là de dire dama juum mais man je retiens toujours que c'est Cheikh Gueye jusqu'à ce que je trouve qu'on me donne une autre information. salaamaaleykum patriotes yi jaar naa leen nuyu tout le monde Bachir Fofana lii moo tax ñu convoqué ko xam nga toog ci télé di confirmer loo xam ni amoo ci preuve moo doy waar. parce que moom bu posé woon question wala mu laaj conditionnel mën nañ koo bañ a convoqué waaye dafa confirmer daani Cheikh Gueye lañ jox marché bi marché oto yi. Cheikh Gueye mi nga xam ni moom lañ wax ni moo doon jox Ismaïla Madior Fall moo doon jéem a ger Ismaïla Madior Fall ci millions yi. mu ne Cheikh Gueye moom lañ ko jox mais loolu bu amee c'est grave parce que ñoo xam ne dañuy jubal jubbanti ñëw xool koo xam ni yoon da koo jàpp muy gere nga wëlbatiku di ko joxaat ay marché auto mais loolu bu amee c'est très grave
nga xam ne loolu amul. léegi nag mais Aïssatou Diop Fall moom elle est très intelligente moom ku yeewu la quoi parce que moom tout le temps da leen di dugal ci plateau bi ba pare naan daggal ma loolu tasaareel ma ko am na ci wax yu bari yoo xam ne même li nii la daan def Abdou Nguer da daan dugal Abdou Nguer naan daggal ma loolu tasaareel ma ko nga ni loo wax yaa wax lii daggal tasaareel ma ko noonu lay def mais moom yeewu na quoi Bassirou Fofana mii nag man yaakaar naa romb na fii quoi ndax moom journaliste bu mag la mais bu toogee maanaam di accuser état su ma nee état mooy El Malick président assemblée nationale la soo koy accuser mën naa ne état ngay accuser deuxième personnalité de l' état nga wax ni dafa jël marché bi def ko gré à gré ba pare jox ko ku ñuy wax Cheikh Gueye koo xam ne dañ koy topp ci guerre bi mu demee ba xam ne li mu wax ëpp na ci la génnaat naan waaw certains Cheikh lañ wax Cheikh Gueye wala Cheikh Seck bu fekkente ne du Cheikh Gueye ni mën na maa génnaat ni man maa juum waaw xam nga yow da nga confirmer soo ni woon dégg naa wala nga ni damay laaj ndax ku nga ko jox man ni ngay waxee du ma la ko jàngal ndax gën a journaliste bu mag nga yaa ma gën a mën a communiquer mais da nga toog confirmer ni Cheikh Gueye lañ ko jox loolu su ko El Malick bàyyee mu jàll mais xam nañ leen da ngeen di koy gën a diaboliser El Malick du ko bàyyi mu jàll yow nee nga Cheikh Gueye lañ ko jox confirmer nga ko mais boo demee kay génneel say preuve ni Cheikh Gueye lañ ko jox te bul dem naan damaa juum ak dan maa induire en erreur rek maa ngi jéggulu foofu dong ngay mujj foofu kese ngay mujj boo demee. Ngor si Fofana da ngeen a waroon a yem ci il paraît il aurait utilisé conditionnel foofu noonu ngeen doon njëkk di fenee de léegi da ngeen di leeral Ngor si Fofana en garde à vue au suivant. pourtant li muy mën a fenn yëpp waxagul Sénégal yi que dem na élection locale Vélingara am 15 voix de mosu ko waxtaane jaajëf El Malick fi nga ko jàpp baax na de nekkal ci job bi rek ku la fenal nga plainte ko point. beneen bi mooy sànq wax naa ko muy communiqué rapport d' exécution budgétaire bu port autonome de Dakar gis ngeen chiffres yi nga xamante ne moom lañ ci kii recettes yi am na hausse bu baax a baax maintenant ñu bëri ñu ngi naan recettes yi lu mu am hausse bu baax te taux d' investissement bi faible aussi. dafay jur problème et je pense que ku mel ni Pape Malick Ndour ak ñeneen économistes yi nga xam ne ci opposition bi la ñu nekk loolu lañ joxe comme argument ñu ne même bu fekkente ne les recettes sont augmentées mais le taux d' investissement dafa tuuti parce que 2,64% 2 milliards virgule xaw ma ñaat % dafa tuuti kon donc merci Mina ndax yàlla sax nga sañ koo wax donc nee nañ dafa tuuti donc du coup ñoom dañu bëgg budget d'investissement bi yokku parce que recette mu ngi yokku à rappeler que recette fiscale yi aussi mënul bu élevé rek cela veut dire que économie bi mu ngi bouger léegi nag pour que nit ñi mun ko sentir faut décision yi ñuy jël ci conseil des ministres décision yi ñuy jël ci politique publique décision yi ñuy jël ci finance publique yi ñu koy mun di exécuter et beneen remarque bi nga xamante ne aussi ñoom def nañ ko mooy rapport trimestriel d'exécution budgétaire yi dafa war a génn à temps su ko defee loolu dina permettre te gars yi ñu mën a def audit wala ñu mën a def li nga xamante ne moom mooy seen ay vérification par rapport ak budget d'investissement bi masse salariale bi ainsi de suite maintenant ñiy def amalgame ci masse salariale mais masse salariale dafa lu positif la du lu négatif xam nga man duma économiste mais ñun ñëpp def nañ économie am nañ ci ay notion te jàng nañ parce que da ngay calculer ni masse il faut couvrir les dettes jàng tu as parfaitement raison te dettes yi aussi ñu ngi koy fay parce que bu leen fàtte ni dettes yi ñu ameloon agriculteurs yeeg yooyu yëpp ñu ngi koy fay te am na yeneen yoo xam ne ñu ngi fi nekk parce que man j'ai toujours dit que dette extérieure mënul élever dette intérieure bëgg a élever donc fi ma doon waxee tey gis naa ñu bëri ñu ngi wax ci affaire masse salariale mais man dama jàpp ni masse salariale bu dee dafa yokku cela veut dire que recrutement yokku na léegi masse salariale bu fekkee dafa yokk cela veut dire que l'économie bouge parce que tey laal bu fayeeku dina fay location dina fay facture ndox gàtt boutiquier bi dina fa jënd lekk jaakatu gerte caaf bi mën na ci lekk 100 francs wala 200 donc chaîne la boo xamante ni bu fekkente ni masse salariale bi dafa yokk mais nit yi dañ ñoom secteurs yëpp da koy sentir en fait donc su ma gisee parfois gars yi di ci def amalgame wala ñu jël merci le pouvoir d'achat augmente wala bu fekkente ni tey dañoo ne dañuy comparer rapport budgétaire 2021 ak 2020 wala rapport budgétaire 2020 ak 2025
mais loolu mënul nekk parce que pour nga def comparaison da ngay jël rapport budgétaire 2020 boo xamante ni ci même secteur bi nga doog ko comparer xam nga mënoo jël rapport budgétaire bu agriculture nga bëgg koo takkale ak rapport budgétaire boo xamante ni dafa laal secteur du transport c'est pas pareil duma économiste nag mais quand même am nañ ay notion ci wàllu économie ak recette fiscale wala rapport yi naka la ñu koy interpréter wala nañ lañ koy analyser donc côté boobu tamit gis naa ni ñu ngi ciy def amalgame bu baax a baax parce que gis naa poste bu ci Thierno Bocoum def il a fait de très bonnes suggestions par rapport ak ci investissement bi mais foofu yaakaar naa war nañ mën a taxaw bu baax a baax si côté boobu noonu su ko defee gars yi mën a gën a comprendre point boobu je pense que loolu laa bëggoon andi comme ay leeral ci côté rapport exécution bi ñu ngi koy étudier nag ñun personnellement ñu ngi koy topp mais loolu damay wax si waa d'accord donc maa ngi wax encore une fois rapport trimestriel yi tamit retard bi c'est pas normal même su fekkente ni bi mu génnee ñëpp gis nañ ne liggéey bi mu ngi tegu dans les rails et que voilà le maximum a été fait mais warul di tardé parce que rapport trimestriel bi nga xamante ni premier rapport trimestriel bi ñu génnee ci 2025 bi par exemple janvier février mars donc avril dafa war a génn léegi ñu ngi ci avril lu ci topp mai juin juillet donc beneen rapport trimestriel bi août war na génn nañ ci bàyyi xel août bii di ñëw. jox ay poste de responsabilité lu fi ñor bañ koy màcc lan moo fi ñor ba ngeen koy màcc li rayoon Macky Sall nag maa ngi ni di ko seen muy ñëw si ñun li rayoon Macky Sall maa ngi koy seen mu ngi ñëw ci ñun te sénégalais yi am na yoo xam ne newuñ ci nit bu ngeen ànd ngeen waxal dëgg Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngi dox teg lépp ci yoon li ñuy war a nommé nañ leen ñi war a takkal ay ndomba tànk takkal nañ leen ay ndomba tànk waaye yaa xayte ma laa jàppale leen nguur gi jàppale ñi ngeen àndal loolu mooy dëgg te bàyyi seen wax yi dof-dof li ngeen wax naan ay non bu ñu yàkkamti affaire bi xam nga rek il faut nangam te yéen a ngi nos gars yi yéen a ngi nos de yéen a ngi fayeeku loo xam ne fayeeku leen ko woon yéen a ngi am loo xam ne amu leen ko woon nañ leen waxante dëgg bàyyi leen li ngeen ñuy gëmloo jàppale leen booy yi te bàyyi seen dof-doflu gi te bàyyi kulunaa yi ngeen jël taf leen seen wet ngir ñu leen dox ñu leen neex am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi ànd kulunaa yi am na ci ñoo xam ne ba tey xëcc nañu ay kulunaa te taf leen seen wet jël ña nga xam ne ñoo àndoon ñoom déwén ak dawati jëkk bugg leen a beddi loolu gor du ko def te képp ku ko def maa ngi la koy waatal ci alxuraani karim di nga weeru ni géej barki Seydina Muhammad ku weddi laajal Macky Sall ku weddi laajal Macky Sall mi nga xam ne inaa ak tay naakal xaw ma lu mu doon jàng noonu xaw ma wala aadiyaati munu ko sax wax nga xam ne kii làmmiñam maanaam yàlla rocc ne sax làmmiñ bi pour mu wax lu baax ndax coxor gi mu fi nekkee woon lu ko fi jar lan moo ko fi jar baat boo xam ne làmmiñ boo xam ne mënoo ci wax sax wala aadiyaat dabaxaan munoo wax sax yow prononcé baatu alxuraan ndax yàlla rocci làmmiñam ci yow ndax jëf yu ñaaw yi nga fi def am na loo xam ne jaru ko tey am na loo xam ne gor moomu ko ñu nekk biir Pastef yor ay ndomba tànk nañu ànd ak seen xel te xam ne àdduna dara yàggut Ousmane Sonko mi président Diomaye mi bés day ñëw ndeysaan ñu naan ndeysaan bés day ñëw de bu leen yàlla rayut ñaari fi am génn àddina te yàlla na yéex wala ñàkk nguur gi rek mais bés day ñëw ñu jóge ci bopp nguur gi bés day ñëw kon nag na rafet waaw Talib maa ngi lay ziar bu baax a baax waaw maa ngi lay ziar bu baax Talib waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm ak yi nga xam ne ñu jot nañu seen commentaire rëcc ma maa ngi leen di jéggalu bu baax waaye waaw ñun Sénégal rek moo ñu ñor ngeen tappat rek waaw laal ko rek mu neex ñu dal di ko waxtaane mbay waaw ñu ngi kontaan seen baax waaw nañu gën a góorgóorlu rek jërëjëf Malick le grand patriote Boubacar Niass maa ngi lay ziar grand Boubacar bu baax a baax Niass maa ngi lay ziar bu baax yal na la yàlla defal jàmm Boubacar kontaan naa grand kontaan naa waaw xam nga rek grand Boubacar yow am na loo xam
te ñi ñu jot a xam mu néew mu bëri xam nañ ne ci fulla ak fayda la ñuy dox waaw macha allah macha allah Ndeye Rama maa ngi lay ziar bu baax Ndeye Rama maa ngi lay ziar waaw ñi ma jot a romb nag maa ngi jéggalu waay waaw lu leer maa ngi jéggalu de waaw Talib waaw maa ngi lay ziar bu baax waaye waaw adduna nii la ñëpp mënuñoo bind lu neex yaay ñëpp mënuñoo bind lu naqari du dëgg waaw Visca Barça maa ngi lay ziar bonsoir Big Boss maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax ñun Sénégal la ñu am ñun président Ousmane Sonko président parti bi la ñu am son excellence président Diomaye la ñu am ak membre du gouvernement ci la ñuy xëy di wax ci la ñuy gont di wax barki Seydina Mouhamed ñun Sénégal rek moo ñu ñor kenn ëmbul suñu sànqal nag je suis très fier d'être un griot ñaaniwu ma kenn waayaaniwu ma kenn topp ma kenn je suis très fier d'être un griot barki Seydina Mouhamed ñu bëri nañ naan dama naqari deret naqariwu ma deret damay bañ ku ma yab dama ne teraanga àdduna bët la am yàllay buur ñàkk yàllay buur man nekkuma fi di seet ay lu neex Diomaye Faye ak Ousmane Sonko damay xool li gën ci Sénégal ñun li ñuy def mooy don de soi ba ñuy wax boobu ba tey du poti mentalaton bu ci am waaye ñu ngi ci am ngërëmal yàlla loolu rek doy na barki Seydina Mouhamed ñu xam nañu waxuñ tey de ba ñuy wax boobu kenn waxut ba ñuy wax ñu bëri waxuñu ba tey ñu ngi wax Sénégal la ñu ñor ñu nekkuñ fi di xool lii naan non dama ne fu lay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko bu ambiance jotee ma ngembu ñu ambiance ba mu neex bu wax dëgg jotee ma toog waxante yéen dëgg xooluma ko kontaan ku mer waaye nag du ma déborder du ma wax du n'importe quoi damay wax li ma war a wax ak ni ma ko war a waxee mu tegu ci yar ak teggin point waaw ci lu la nekk man du ma fi nekk naan ay non c'est-à-dire ku ma xamul nag mun ngaa wax la la neex mun ngaa bind la la neex dama la koy nangul parce que xamoo ma mais ñaar ñett ñi ma xam nañ ne yàlla bindul nit kuy toog ma di la jeter fleur bu doon loolu Macky Sall Fatick laa nekkoon milliards yi wër waa Fatick li ma nekkoon Fatick moo ëpp foofu li ma nekk Diourbel milliards yi wër waa Fatick APR yor seeni milliards sàcc ko kenn munul ci man fukki dërëm boobu yoruma ñaar dërëm ba fi may toog yow yoruma 100 francs kon buñ doon jaay wala buñ doon bëgg dara kon heure bi waxatuñu barki Seydina Mouhamed li may wax ñi may seetaan xam nañ li may wax proposition bu dul bu dëmm dégg nañ ko gis nañ ko ñun ciment lañ benn yoon la ñuy tooy ay gor lañu duñ ay traître suñu deret yi ay gor lañu dañu doylu man je suis un griot man géwél laa mais ñaanuma toppuma xew woyaanuma tagguma kenn ku fi def lu baax ma waxal la ko te yàlla tax point kenn gënalu na ma gënal wax mukk je défie quiconque barki Seydina Mohamed kenn waxuma ne maa la gënal waxal ma wala maa la yëgal li ma def déedéet man du ma googu de man du ma commande yéen nag ñi nekk yéen kurunaa yi yéen ay commande ngeen woon yéen ay bëyu sarax ngeen woon yéen gars yi dañ leen saraxe woon ñii nekk ay bëyu sarax ñi nekk ay commande ñu leen di sant ngeen def ñu leen di jox mais man Ousmane Sonko na ma woon ne ma kaay fompal ma sama oto Ousmane Sonko mii nii sama ginnaaw na ma woon ne ma Malick kaay fompal ma sama oto nga woon dootu ko defati barki Seydina Mohamed su bëgg ko fompal oto mook Jomaay nañ wooy seen rakk ñu fompal leen ko man du ma leen fompal dàll ba leen di fompal oto nit dañu am dignité ñun Fatick lañ nekkoon fi mburu mi doon xooyam tey Fatick ñëpp a yem léegi ana ñu doon ñëw di tiitaru ana ñu di gaare ay oto gaay di wàcc di ngandalu chaque minute ñu poussiéral la chaque week-end ñu ñëw am na ci ñoo xam ne tabaski ba tey ñëwuñ fi tabaski ba tey ñëwuñ Fatick dañaa yorutuñ salaire lañ yor léegi te xam nga salaire moom boo ci génne location génn ci la ngay lekk la ngay daan ay yàlla yërëm yàlla yërëm barke Rasulullah rek da ngay seet lii rek
ma ne ko da ngay seetlu lii rek waaye àdduna dara yàggut waaye ma ne la Fatick la gars yi doon ñëw di tiitaru di xëbër yi xoolal buñ rombee dóor seen échauffement yi fii gars yi xoolal génn wàcc gars yi laal parfum ñëw nuyu la parfum bi des sa loxo yi waaye léegi ku la ci nuyu de boo defee nii laalo ngay xëy laalo lay xëy laalo ay man sama laay ba dina àgg waay man sama laay ba dina àgg waay barke Rasulullah gars yi seen xol yee jeex seen xol yee jeex barki yonent bi seen xol yee jeex àdduna moo tax ñun waa Pastef war lañ xool suñu bopp xam ne APR fukki at ak ñaar lañ fi defoon foogoon ne seen nguur du jeex tey anañu am na ci koo xam ne dinaa tabaski bi damaa dajeeg moom ay doomi rakam laa andal ay doomi rakam te kooku fa heure bu jugoon gàtt 15 oto dina ko topp heure bu jugoon barki alxuraani karim ñuy jàpp ci porte oto yi ndeysaan genre garde corps yi góor yi waaye léegi de kër moo gisee non seulement dafa redoubler man mbassin ba xàmmee naa ko mbassin bi am na benn dëj boo xam ne moom la sol xàmmee naa mbassin bi bam sol waxuma la dara sax waaye laa xam ne nguur dëkk yàggut fii daa bi ne la fii ba bàyyi na laaxire yoo ay waay njëktalu nguur baaxut di moo tax waa Pastef bàyyi leen seen xel de bàyyi leen seen xel ne àdduna dara yàggut àdduna dara yàggut lépp dañ koy nettali te nag mos dem bi ñuy wooye bu mu ñu dal de nañ jël tak suñu digg te ñuy déglu ay critique ngay nangu ñu leen dëgg nga bañ a rëy ñun dëgg moo ñu jox nguur ñun dëgg moo ñu jox pouvoir bi moo tax Ousmane Sonko toog ak Diomaye Faye dëgg moo leen ko may bu ñu yoxeli woon rek waxuma la président de mais chef de village duñ ko doon mais dëgg boo ci nekkee bu ragale wét yàlla mooy ànd ak yow yàlla na nu yàlla jàppale yàlla na nu yàlla jàppale son excellence président Diomaye ak premier Ousmane Sonko yàlla mosal ñu ci pexeb noonu yi ñu jege ak noonu yi sori man Malick maa la wax lii taalibe Baye Saliou maa ngi lay ziar baax a baax waaw taalibe Baye Saliou maa ngi lay ziar baax waaw Boubacar Niass sama grand maa ngi lay ziar di kontaan ci yow bu baax a baax waaw yaa ngi may conseiller yaa ngi may encourager nit ku baax nga nit ku am colère nga Boubacar Niass yaa baax maam Cheikh Ibrahima Fall ma doon wax naan li ngeen bëgg jafewul am ngor rek a jafe te ko am ngor am nga colère Boubacar Niass yaa am colère jamonoy kilo boobu ba tey asalem Grand Yoff ba tey Boubacar Niass yàlla na la yàlla fay maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen ñaanal yàlla mi dara tawut yàlla na leen yàlla jàppale man yéen a ma dooleel yéen a may encouragé yéen a tax tey ku ma déggul rek ci nguur gi rek ma dégg leen yéen rek wala ma gis ngeen may encouragé rek ma xam ne maa ngi dégg son excellence président Diomaye ak président Ousmane Sonko ndax ñoom lekkatuñ naanatuñ ndax ñoom tëddatuñ nelawtuñ ndax lan ngir li ñu sasoo ndax lan ngir li ñu yenu ndeysaan doon ay gor Ousmane Sonko gis ngeen ko Chine ndeysaan lépp ngir njëriñu Sénégal mu ngay signé ay partenariat mu nga ca wax wàllum pétrole gi mu nga ca wàllum gaz bi mu nga ca wàllum développement bi mu ngi ci wàllu investissement yi maanaam Ousmane Sonko ci kanam tuuti di ngeen gis xar-xar kanam Sénégal gën a soppeeku ci tukkeem gi mu tukki Chine lépp ngir njëriñu Sénégal waaye ma ne leen ku leen bañ xoolal continuer bañ rek continuer bañ de bul bàyyi yal na nu yàlla jàppale dama ne Sénégal neex na yéen xam ngeen sax Sénégal neex na léegi barki alxuraani karim nee naa la Fatick léegi dama toog benn boy mu ne ma maa léegi Fatick ñun ñëpp a barakul tax mu ne ma gars yi kat dañu doon tiitaru rek waa APR yi ñenn ñi am na si ñoo xam ne bu ñëwee fii di la jaay ay affaire kii di tiitaru di wanewu mu ne ma ñu bëri léegi dootu ñëw si ñun sax léegi bu ñëw ba seen leen dañuy teggi ma ne ko àdduna demee noonu Pastef it ñoom it bés da ji ñëw jógee fi rek moo tax ne lépp rafet Pastef rafetal leen Pastef les patriotes rafetal leen ànd yi bu leen fecc kóllëre fas leen kóllëre yi seeni nitu démb doon ànd ak yéen ba dara du dara tey ba dara doon dara tey jàpp leen ne dara doonu dara ndax dara yàggu fi bu kenn fecc kóllëre maa ngi leen koy ñaan mel leen ni jëmm ju sell ji di Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ne lépp moom la gannaaw yàlla dañ ne balaa ngaa gërëm ko xambataal ba da ngay gërëm ko taxani woon Ousmane Sonko yaa taxani ba ngay taxani
xooloo ne àll bi am na bukki xooloo ne àll bi am na gaynde xooloo ne àll bi am na njàppaan dangaa dugg ci àll bi taxan nga ñëw bu la neexoon nga wàcc sayi matt yi ne sama waa kër ñoom ñoo koy jëriñoo dangaa wàcc sayi matt bi ne ku nekk jël leen Sénégal yéen a ko moom ku nekk ci benn balance. kon nag yenn ministres yi ak yenn DG yi nga xam ne dañ leen dënk ay poste de responsabilité Ousmane Sonko bu leen gën a gore jàppale leen seen i nit yi démb taxaw leen seen i nit yi tey te xam ne yenn yi dara jaru ko fi ñi ngeen àndal ba dara du dara nag leen jàppale ku ci nekk compétence ba mu nekk jàppale ko ci te yàlla tax même boo amul foo ko dugal sax war nga mën a yëgal sa 50 000 wala 100 000 francs ne ko ah saa yi maa la ko dimbalee ba jamono neex bu ko defee nga jéem a ut ci loo def jéem a jënd balu fëgg jaay nga dem jéem a jaay jéem a for dara mu xam ne yow mii yaa ngi raam du ko yóbbu boo doxee di nga ko yóbbu waaye naan non affaire doxagul te affaire yaa ngi dox ci yéen kan nga ci gis koo xam ne jël na yo salaire am divisé ko en 3 parties wala en 2 parties amul ci jamono yi nga waroon dégg rek ñu naan la sama salaire jël naa ko divisé ko sama salaire jox naa ko kii dégg ko kenn si ñoom seen salaire ñu ngi koy lekk ak seen i njaboot kon jàppale leen ñi ngeen doon àndal ba dara dul dara man lii la leen di sant nekk leen ci loolu taxawu leen ñi ngeen doon àndal Ousmane Sonko da leen taxaw ba nommé leen su ko neexoon mu bañ leen a nommé Ousmane Sonko xanaa moo gore yéen Ousmane Sonko nommé leen ba pare ngeen bëgg a fàtte ñi ngeen àndal dimbali leen Ousmane Sonko mënut a jël ñëpp mënut a ñoome ñëpp ku ci nekk dafa am lu mu la dënk yéen li ngeen ci war a def leen ko ci mu ànd ak transparence nag waxuma ngeen def ko ci parparloo waxuma ngeen def ko ci yaama neex non def leen ko ci dëgg man Malick Mbaye mii di wax ak yéen li ma mérité ngeen ma mun a jox lan laa mérité ñu ne Malick day jaay gerte ñu ne nañ ko jox 10 000 francs mu dem jaayi gerte yow lan nga mérité ñu ne loo menuisier métallique la est-ce que duñ ko utal poste sàngam nangam mu dem liggéeyi bañ di jël ay marché gré à gré di xool ñi leen neex di ko jox di def ay lobby loolu moo jeex ci Sénégal te Ousmane Sonko bañu ci ba naka nga def yaa ngi tane te xam naa ne loolu amu ko fi te bëgguma mu am fi li fi am nag mooy dafa am ñu commencé fàtte seen nitu démb loolu moo am ci biir Pastef dafa am ñu commencé fàtte seen nitu démb am ñu commencé soppeeku am ñu commencé arrogant te nag waruñu de Ousmane Sonko mii wax naa leen ko waxati leen ko ak président Diomaye Faye mandat bi bañu ci ba naka nga def yaa ngi tane bañu ko ci de kon nañu gën a góorgóorlu maa ngi leen di sant di leen gërëm ñi nga xam ne bëggoon nañu dugg te jëluma leen ngeen baal ma àq jégal leen ma de ndax fu ma tàngee rek damay mel ni 406 yu gasoil damay départ sant naa leen gërëm naa leen yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla sàmm ñu yàlla